artiste la kenn terewu ko liggéeyam d'autant que mas naa laaj góor gu tedd gi pour mu defal ma définition art mu ni ma xikmatu min as-sama seetal loolu mu ni ma kaw asamaan la jóge sagesse su yàlla la nazalat al-xikmatu min as-sama loolu la ma wax wa talaqaaha ar-ruumu bi aydiha wal fursu bi uquliha wal arabu bi alsuniha waaw sëñ Babacar Si la wax de mu ne aar ne sagesse la bu wàcc ci kaw asamaan ne ku nekk la nga ko awoo ca la yàlla defale barke nee na xeet bi ñu wax ruum moo ko awoo loxo moo tax sculpture ñoo ci sut ñëpp mu ne xeet bi ñuy wax force xel lañ ko aw moo tax diggante concept ak conception liñ ci man kenn mënu ko mu ne xeet bi ñuy wax arab ñoo ko awoo seen lammiñ moo tax bu ñu waxee rek nga daan nee na ñoom ñett nag ñu dugg néeg kenn ku ne jàngal sa morom la nga ko awoo at-taawun ala al-birri wa taqwa waaw te tey boo tegee statuette ci sa kaw taabal sax nit ñëw jam la te fekk yow li ngay def xam nga ko waaw li ngay def xam nga ko dama amoon benn couple góor ak jigéen ñoom ñëpp ñu dem saati neen Alaaji Usmaan Kan ni ma bu fi nitu diine de dikkati na nga leen wodd mu ni ma ndax dañu sàggan bu mëpp waay ma ni ko moo ne bërki dema la fi Haj Maxtaar Jeng jóge mook Abdou Aziz te waxuñ ci dara mu ni ma ñoom sa complice lañu waaye bu fi nitu diine de ñëwati na nga leen wodd waay woddu leen parce que góor guitare yaa ngi ci biti jigéen guitare yaa ngi ci biti ñu ne di leen wodd mu ni ko ëpp naa def kon dañu perdre seen valeur u art te kooku baaxul waaw yooyu dañ koy def pour wax la ne xam-xam amul limite nazalat al-hikmatu min as-sama fa talaqaha ar-rumu bi aydiha wal fursu bi uquliha wal arabu bi alsuniha loolu moo lay wan ni mu amee importance maa ngi am lu ma doon jàng xam nga maa ngi wax yonent bi ñu mu am dabuñu ko waaw mais Isa ibnu Maryam it ñi mu am dabuñu ko entourage am waaw ma gis ci wàllam lu niru luy dëgëral li ma doon wax léegi te moo di dafa am ñu mane weñ liggéey weñ xam nga mel na ni liggéeye weñ ak liggéeye bant mën nañu wax ni ñi ko mane dëgg-dëgg ay artisan lañ leen di tudde yàlla leen di barkeelal seen liggéey tabarkalla ma gis benn texte nag bu ci wax dara ci bëgg a dëggal ni yonent yi lu seen entourage am barke duñu leen dab ñu liggéey ci nag benn liggéey ci wàllu Isa ibnu Maryam muy rawante ak taalibeem bu ñu wax Pierre ñu def koy sculpture mësuma gis mu ko sculpture bu rafet comme boobu ñu defaral ma ko institution ba la nekk Paris ñu di ko wax les monnaies de Paris ñoo man ci weñ ñoo ma ko defaral tudde ko il court plus vite que Pierre daf doon rawanteeg Pierre raw ko pour ñu won la ni yonent bu ne yaa man sa entourage waaw ndeysaan ñu ngi ko liggéey en bronze doré ñu ngi sol benn jubba di daw moom Isa wok jubba bi ni sol dallu désert yi waaw di gaawantu ndeysaan ñu ngi rafet pour wax la ni aarit ci xam-xam yi la bokk
mais am na ñoo xam ne tabarkalla yooyu yëpp dañ la ci yedd waaye fekk ne lu nu wax ñaare bala nga caa gaawantu seetal cadre ban ko waxee waaw ndax cadre yi bokkul